Serigne Modou Khéri Niang, wolé na ma ak yow, dana la ko jox. Wolé na ma ak yow. Wolé na ma ak yow. Wolé na ma ak yow. Dana la ko jox. Dana ko ko jox sax ba. Ma nga yak sama wayri sax, koro sa am. Kay jël yow, wacior ki doomi Serigne Fallou len. Est-ce que tu es un amoureux? Non. Pourquoi? Parce que je suis trop petite pour être amoureux de quelqu'un. Ah bon? Il faut avoir quel âge pour être amoureux? 27 ans. 27 ans, pile. Bagn ma rek ay sama dundou ya kam alastaz lolo to ma wax akam alantaz deguma akari mour la moto fo dox ni la mam yalna de bagn ma rek ay sama dundou ya kam alastaz lolo to ma wax akam alantaz deguma sangal kam mako kam djegit wakam mako kam djegit pour dia fa pour nak ya ngi may jawale yow la won ha xam nga ma mo xam na la tout ni rek samay fem xam nga wax nañ la samay jayi waaw motax ma ñew ci yow sama attaque xam nga sa yu ma tuddé yow lay xalat yi jema la nelaw man damay woté ay xam nga ma mo xam na la tout ni rek samay fem xam nga wax nañ la samay jayi waaw motax ma ñew ci yow sama attaque xam nga sa yu ma tuddé yow lay xalat yi jema la nelaw man damay woté ay Japon dina ñu yar xalé ba mu mag te duñ ko yuxu waaw xuyang pang xong kan ci xalé bi comprendre ya fa dem je t'aime pas pourquoi parce que sa ñaawa ya ko gis suma ki dama xawar wata ba Serigne Sally mo ci seri mouride fils ya ko bëgg sa aduna ben jigen moy lan sam princess nu mu tut lan jongoma ba énervé di xalé du bacc ak abdou gueye doga nak doga da dakan de go jigen la de salibante yekete ni ma xol billahi la yaqrew xana xamulen ni salibante mo ko ñoyam ci keur